bismillah waaye Guy Marius Sagna mi la dañ ko dul bàyyi last waa société civile day suba ci ajuma ji dama ne danañu wàcc kon ci mbedd mi la ngir Guy Marius Sagna ñu daal di koy bàyyi 24 heures yéene kaa ne dama ne la léegi nag dafa doy sëkk laa la wax lii daal la ay organisation société civile ak ay parti politique yu bëree bëri daal di wax dafa doy kay ci tojaange yoo xam ne kon nguuru Macky Sall gi la moom la nekke waa ñoo lànk ñoom Mourtada Seck waaw ak lu tolloo ñaar fukk ci ay organisation yoo xam ne day daal dinañuy taxaw génnee nañu jàjji fas yéene xeex ngir dakkal ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ne nguuru Macky Sall gi kon di koo fubal tegee ko ne lëkkaloo ci nag attaque der yi ak wàllum justice bi lée di toroxal doomu aadama yi di tiitalaate di dóore ak ñoo xam ne kon nañoo bëgg a teg seenu gémmiñ laa la wax waa rado ak ñañu àndal nee nañu loolu la ñuy woowe politique gu téeréer bëgg a final doomu aadama yi organisation yi nga xam ne kon nañuy xeex ngir kattanal wàllum démocratie day ñu ngi ciy woo ñëpp nañ ñëpp ñëw suba ci àjjuma ji kon ñu ñaxtu le mandat yéene kaay ne xoolal ma song bi nga xam ne songoon nañ ko waa Pastef ca Ziguinchor waaw mbir mi dafa mel ni dafa ànd ak baati ndey waaw ndaxte gis nga Macky Sall mi lée tey nag yan bi diis na ci moom lool pression lay dund dëgg la ndax Macky Sall ngi noonu di waaj a dem ca Casamance tournée économique la waaw lu mu doon def benn dee dana ko def ñaar jël ay matukaayam te ca Walfadjri ne de Macky Sall kay fa mu jëm baaxul de terrain mii nee la de ndax ginnaaw jàmmaar loo barki démb yi lée yu dox ci diggante waa kër Ousmane Sonko ak waa APR ñoom Doudou Ka Macky Sall nga jëm Casamance tournée économique Doudou Ka def na erreur te erreur ba amee rek am na kon nag Doudou erreur la ndax gis nga tukki Macky Sall boobee waaw soo leen gisee Ousmane Sonko ca Casamance ko bu mu leen bett de 24 heures yéene kaa ne gis nga suñu auto politique bi lée waaw léegi xam nga lan lañ ciy dugal wàllum bokkaale fanatisme politique goo xam ne Sénégal ñi ngi dund nag ci jamonoy ñàkk jom goo xam ne ak rasu mardi daal ndaxte gis nga suñu wàllum ndóol gi réew mi nekkee buñ ko mënee jàppee ne ab feebar la day ñàkk bu rasu gee jom gi moom moo ko mandargaal dama ne la 2012 ba léegi nii bi Macky Sall ñëwee waaw nguurug buum di bumi moo fi am de moom daal da ngay ñëw mën a ànd ak man nekk ci jàmm defoo ko mardi taali muut mbaa moot way samba waaw commissaire Boubacar Sadio day waaw ci yéene kaay gi nee na xoolal ma coow li fi amoon lu tolloo fukk ak ñeent ci ay doomu aadama ñoo dee te nee nañ kenn deful dara zéro coupable loolee lu ñaaw la lu doy waar commissaire Boubacar Sadio ne man kay li may laajte mooy président Macky Sall mi lée est-ce que xam na musiba mbaa ba ko mbaa bakkan yu rot yooyee lalu ci ndoddam man dama xamul sax Macky Sall mi nan la mën a nelawee ak lii waaye bu dee mën naa nelaw ci saayir ci baatin day yaakaaruma ko mbir maa ngi fa toog box fobli ne te xam nga lan moo ci gën a dee waa APR waaw direct tuuru fële ca Ziguinchor Macky Sall ña ma àndal day Doudou Ka la ñuy jàppale de dëgg daanu ndax ñoom nee nañu kilifee nekk ci yeewee askan wi fitna gi nga xam ne kon moom lañ bëgg a indi ci réew mi lée ñoom waa APR duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg parce que waa yeewee askan wi seen défaite ci élection locale yi kon la ñuy préparé noonu bëgg fee indi fitna assemblée nationale day muut rek mbaa moot termine yéene kaa ne Moustapha Niass day lu jëm na ci wàllum lalli malaanu kiiraange immunité parlementaire waaw Niassa nga ca kaw parce que diggante 2012 ak léegi ni lée liñ fi lalli ci ay malaanu kiiraange wa ay député kenn xamul ñaata la Ousmane Ngom jaar na fi Abdoulaye Baldé jaar na fi Maître Madické Niang jaar na fi Khalifa Sall moom waxaale ma ay mbiram coowal Sonko bi gis nga ni mu mujj demee Bouga Seli moom foo biyee daa tekki ndomba tànk Omar Sarr bu ko fàtte dama ne la Boubacar Biaye ak Mamadou Sall mi lée ay nagu seeraas lañ de gars yi dañ leen di ray de Mamadou Diop Decroix waaw nee na at la ñu génn day ay faux billets la woon ren ji lée passeport diplomatique yi la waaye déwén lan lay ne moo ma jaaxal critique yéene kaa ne non trafic passeport diplomatique yi day waaw député yi kay fi mu nekk nii sës nañ mënatuñ cee dellu ginnaaw benn session moo am ordre du jour lañ fay waxtaanee moom mënte nekk lu dul coowal député yi lée dama ne la Biaye ak Sall kay ay nagu seeraas lañu wallaay takkal nañ leen ceen mënuñoo rëcc kii ci ay mbokkam kay mooy Adama Faye dama ne la càmmiñal Marème Faye la waaw daal dinay ber daaraam defar na coalition tuddee ko defar sa gox waay Samba Adama Faye nee na élection locale yi lée caution baa ngi nii coalition baa ngi nii képp koo xam ne yaakaar nga ne war ngaa mën a liggéeyal sa gox digal gaaw aw la ilaha illallah gorow Macky Sall ba dama ne la génn na Benno Bokk Yaakaar ca APR der na daaraam de nee na dalal naa sama loxo ñëpp rawatina ñi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe 15 millions pour fay caution ba kër gaa ngay tas nag termine yéene kaa ne jàmm gën si kambaaw waaw Maïmouna Baldé day waa COJER ñoom Ibrahima Touré nee nañ mooy seen candidat source aané Kopar Express fa day ay lancé nañ ko démb de waaye Yewwi Askan Wi ngir financé nag seeni local lu waay am indil termine yéene kaa ne waa gëm sa bopp day ñi ngi ak seen caution waaw parce que tey ji la ci alxamis gi muy jigéen ñi muy cadre yi jeunes yi enseignants yi artisans yi diaspora ba danañu jébal koppar googu seen participation
consignation au président Bougane. L'Observateur ne caisse de dépôt et consignation waaw téeméer ak ñaar fukki ci ay millions day dugagum na fa ci wàllum caution yi waaw Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi Wallu Sénégal ba léegi ni la joxe guñ seen xaalis. ministre Aliou Sow la muy naqaru daal mooy business boo xam ne moom la parti ak coalition parti yi lée di def na ci caution bi Mamadou Abdoulaye Guissé ci Direct News waaw nee na dama am yéene defar Pikine gi lée te sama candidature bi nag day déranger régime bi laa la wax Mamadou Abdoulaye Guissé ne maa leen wax lii source aané candidat wu Yewwi Askan Wi ci élection locale yi waaw lépp dina leer samedi vendredi bii day ngir déposer nag demande yi ajjuma la résultat yi gën a sori le 17 novembre bii di ñëw ca jamono joojee gaa yi nekkee seen candidature yi waaw wàllu njàng meeg njàngale mi dee doy na waar laaste professeur Idrissa Ba li mu wax ci wàllu wér gu yaramu xale yi lee ak ubbite l'école gii doy na waar de nee na ay kaawu crise asma yu bari danañu ko gis ci ubbite l'école gii le quotidien yi ne kaa ne école bi kay fi mu nekk nii mi ngi jax-jaxi xoolal leen ma intendant wu lycée marchand de Rufisque dañ koy tuumaal ne daa sàcc fukk ak juróom-ñetti ci ay millions ay téeméeri élève boo sàgganee ca Vélingara ke du njàngi de sur quotidien ne non ubbite l'école ren gii doy na waar xoolal classe yi nga xam ne ay saket la abri provisoire yi corona gi grève bii di xeeñ inondation yi aya bi mbang sa tala kurus libération yi ne kay ne xippil xool day bu PDG Doro Gaye waaw nee nañu danañu toppatoo lu tolloo fukk ci ay école yoo xam ne daanaka ndox mi dalee na wan ca kaw la gële ay école élémentaire Doro Gaye ak ña mu àndal nee nañu ubbi tey jàng tey lañ bëgg ca kaw la googee du yomb réew mi quotidien ne wàllum wér-gu-yaramu bët yii katarak gi ci dëkk bi ëpp da Walf Fadjri ne lu tolloo juróom fukki junni ci ay doomu aadama ñu ngi leen war a opérer opération katarak ñu ngi toog di xaar allahu akbar évidence seene kaay ne Cheikh Abdou Mbacké day mu daaru muxti exemple bi mu joxe ñëpp ko rafetlu laa la wax ci ngóob yi nga xam ne Serigne Abdou Aziz Touré jarbaatug da baax Malick la woote na ko waaw ca Fass Touré dimanche la woon taxawaay ba ca Cheikh Abdou taxaw rafet na Mbacké balay sa Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall day Dubaï 2020 baax waaw ma ngay jaay Sénégal de TER beeg Smart Sénégal géeg futur pooru Ndayane géeg L'Observateur ne Dubaï googee ñu ne waaw ak salte yeeg ndox yu bon yeeg mbedd yi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg male Macky Sall nee na bagaay yooyee day jeex jël ay atelier def lu leen neex ci mbedd yi loolu dootu fi am L'Observateur ne waaye Macky Sall ak audience ba nga xam ne daa waroon dox ci digganteem ak njiital BP ña nga ca pétrole ba dama ne la suñu toolu gaz ak pétrole bi waa Angleterre bëggoon ñu yokkalaat leen daanaka junni milliards mbaa du looloo tax ba Macky Sall fa mu audience ba Mamadou Faye directeur général ak holding Petrosen ne déedéet président ci jamono jooju dafa fekkoon rek amul temps Sophie Gladima de ministre pétrole moo lijjanti woon audience ba waaye Macky mujjul recevoir tubaab bi Gordon Brel ciy Macky ak pétrole bi la xaw ma dina recevoir tubaab bi xaw ma du ko recevoir waaye ak luñ fa wax te leeral luñ ñu waa ji naan suñu pétrole bii waxuñ fa dara parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal